asalaamaaleykum mbokk yi bisimilah ci seen xibaaru météo xibaar yooyu nag li ci gën a fës mooy tàngaay bu tar boo xam ne ñu ngi koy nommeeku boobu ba léegi ci réew mi tàngaay boobu nag dana tar bu baax ci biir dëkk bi ci diggante gaaw bi ak dibéer bi rawatina nag ci bëj gànnaar gi nga xam ne température yi dana weesu 40 degré bu njàllee ci biir xibaar yi image satellite bi niñ ko gisee woon ci fan yi yëpp jant bi moo fi gën a fës jant bu fës boobu nag day màndarga tàngaay gi nga xam ne dinañ ko xaar ci réew mi waaye yenn saa yi nag niir yi dana faral di jàll jóge ci biir géej wàllu yaan dugg ci biir dëkk bi bu ñu xoolee prévision wu tey ci guddik àjjuma ji gis nañ que ni température yi dana xaw a dal tuuti ci yenn goxu réew mi li ko waral nag mooy ngelaw li nga xam ne mooy jóge géej dugg ci biir dëkk bi rawatina nag fi nga xam ne mooy booru Linguère ak Mbour température yi dana toll ci 20 degré mooy dayo yi nga xam ne moo gën a tuuti ci li ñuy am ci guddik àjjuma ji bu ñu jaalee ci yenn gox yi lu ci mel ni diggu réew mi ñu ngi fay xaarandi 20 degré juróom jàpp 20 degré juróom benn diggante Diourbel Fatick Kaolack ak booru Kaffrine ci bëj Saalum bi température dana dalee ci 20 degré ñeent jàpp 20 degré juróom waaye température dana gën a kawe nag ci Grande Côte bi mooy li ko dalee Ndar jàpp Ndakaaru ñu ngi fay séntu 20 degré ak juróom ñaar ci doyee température foofee nag foofu la température di gën a kawe bu ñu jàllee ba ëllëg nag ci gaaw bi jant bi dina fës ci réew mi yëpp niñ leen ko wanee ci tàmbali bi ak image satellite bi ngelaw li nga xam ne moom mooy jógee penku te ñu nemmee ko woon ko ci biir réew mi ci tàmbali semaine ba léegi dana fi dese ni te dina takku sax ci gaaw bi ba tax na tàngaay gi danañ ko gën a yëgee ci bëj gànnaar yi ak ci penku bi foofu dana tar lool ci gaaw gi dina tàmbalee ci booru Bakel ñu ngi fay xaarandi daanaka 40 degré ak booru Linguère tamit 40 degré lañ fay xaar 40 degré ak benn diggante Matam ak Ndar waaye température yi dana gën a kawee ci gaaw bi fi nga xam ne moom mooy Louga ak Podor ñu ngi fay xaarandi 40 degré ak ñaar bu ñu jaalee ci diggu dëkk bi température dana xaw a gën a dal waaye teewul tàngaay bi dinañ ko nemmeeku ba léegi foofu le dana jugee ci fanweeri degré ak juróom ñaar jàpp fanweeri degré ak juróom ñett bëj Saalum bi nag fa la température di gën a wàccaatee tamit ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak ñeent jàpp fanweeri degré ak juróom waaye bu ñu ñëwee ba ci côte bi nag rawatina petite côte bi foofu la tàngaay bi di gën a néewee ndax température yi fa la ñuy gën a dalee loolu nag li ko waral mooy ngelaw li nga xam ne mooy jóge ci géej gi ba tax na Dakar ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak ñaar Dakar mooy am température bi gën a dal ci gaaw bi li ci mel ni Mbour ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak ñeent donc ci tënk rek mbokk yi tàngaay bi dana fi desandi ba léegi rawatina ci biir dëkk bi digg bi ak booru bëj gànnaar gi jëm penku bi foofu nga xam ne ngelawu penku bi nga xam ne mooy indi tàngaay moo fiy desandi ba léegi température ni ñu leen ko wanee léegi dana jógee ci fanweeri degré ak juróom ñaar jàpp 40 degré ba 40 degré ñaar ci yenn goxu bëj gànnaar yi di leen jox nag xibaar yu ni mel ngir mën a jël seeni matukaay pour kenn bañ cee loru ñu ngi leen di nag jox dig daje ba altine ci yeneen xibaar météo di leen ñaan ngeen am weekend ak jàmm jërë ngeen jëf